asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu te di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. dañuy tënk rek lenn ci li gën a fees ci li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi ndax fan yi seetlu nañu ne lu bari xew na rawatina nag mercato des Lions muy suñu gaynde yi li ci gën a fees rek lañ leen di tënkal bokk na ci ki nga xamante ne mooy Ismaël Jakobs Seck nekk jeune franco wala germano sénégalais bi nga xamante ni fan yi ñu weesu xamaloon nañu leen ñii di AS Monaco dañu ko bëgg a signé jamono yi officiel na moom joueur AS Monaco la signé na contrat wu 5 ans bi nga xamante ne dina ko téye foofu la ca Monaco ba 2026 moom jeune milieu terrain bi di Ismaël Jakobs Seck toll ci 21 ans muy ñaar fukki at ak benn mu ngi juddoo foofu nga xamante ne mooy ci Allemagne ñu formé ko ci club bi nga xamante ne mooy Cologne saison bi ñu weesu rek joué na lu toll ci 27 matchs waaye mu nekkoon saison bu métti ci ñii di Cologne Ismaël Jakobs moom daal dina woon na dugal lu toll ci ñaari bal amal tam ñaari passe décisif moom nag joueur la boo xamante ni ku polyvalent la mën a jouer any position ci li nga xamante ni mooy left side bi mën a jouer comme latéral gauche mën a jouer comme milieu terrain mën a jouer comme sax excentre gauche moom kii di Ismaël Jakobs 21 ans moom nag nekk na champion d'Europe espoir ak ñii di waa Allemagne ndax ñoom jamono yi ñooy équipe jeune bi nga xamante ne ñooy champion foofu la ci Europe kii di Ismaël Jakobs ci la bokkoon moom kii di Ismaël Jakobs jamono yi comme ni leen ko waxee signé na foofu la ci Monaco njëkk gi nga xamante ne toll na ci 6,5 millions d'euros bu ñu sukkandiku ci kayiti xibaar yi li nga xamante ne mooy clause libératoire bi tolloon na ci 13 millions d'euros waaye ñii di Monaco daal dinañu def seen pexe xëccoo ba ñi nga xamante ñoo di Cologne daal di leen koy jaay ci 6,5 millions d'euros muy juróom-benn million ak genn wàll moom la ñuy signé ki nga xamante ne mooy Ismaël Jakobs juróomi at la signé ak club boobu nga xamante ne mooy AS Monaco moom kii di Ismaël Jakobs Seck moom germano sénégalais la kenn ci ay parents mooy sénégalais mooy papam comme ni leen ko waxee mën na jouer ak équipe nationale bu Sénégal mën na jouer ak Allemagne moom 21 ans la am donte ne joué na ak espoir bu Allemagne ba fii ñuy waxee mën na jouer ak équipe nationale bu Sénégal nekk na joueur boo xamante ni nag ku am solo la ndax dafa polyvalent li anglais yi di wax versatile moom la Ismaël Jakobs def mën na jouer any position on the left side mën na jouer as a left back wala midfield left wala sax boog li nga xamante ni mooy attacking midfielder. He is a physical player skillful fast and accurate versatile moom ki nga xamante ni mooy Ismaël Jakobs joueur la bu xarañ daal ci gàttal nekk na koo xamante ni dina am solo lool ak ñii di waa AS Monaco ñëwam nag dina yombal départ ki nga xamante ni mooy Fodé Ballo-Touré moom ci la ñuy ñëw bu ngeen fàttale ko moom itam ñi nga xamante ni ñoo di AS Milan jamono yi jege nañu loolu ngir signé ko ndax kayiti xibaar yi xam la nañu ne ki nga xamante ni mooy Ismaël Jakobs moom ak ñëwam mu ngi aju ci départ kii di Fodé Ballo-Touré maanaam kii di Ballo-Touré day dem Ismaël Jakobs mooy doon ki nga xamante ne moo koy remplacer foofu lay amagul dara lu officiel nag ci transfert kii di Ballo-Touré waaye kii di xibaar yi xam la nañu ne jamono yi jege na lool ngir nekk joueur AS wala ñii di bokk AC Milan ndax Milan ñu ngi bëgg a indi koo xamante ni dina dimbale kii di Théo Hernandez mooy ki nga xamante ni moo nekk foofu la ci AS Milan latéral gauche la kii di Fodé Ballo-Touré mooy ki nga xamante ni moo ko war a teey nelaw foofu leen ndax moom itam Ballo-Touré nekk na koo xamante ni ku xarañ la lenn rek moo ko manqué woon mooy temps de jeu ak AS Monaco kon ñii di AC Milan gi nga xamante ni ki di woon sax dañu war a jouer ci Ligue des Champions bi ndax dellu si waat nañ ci Europe mooy ñi nga xamante ne ñoo bëgg a signé kii di Fodé Ballo-Touré transfert boobu dinañ ko topp kii di Ballo-Touré nag mu ngi toll ci 24 ans at yi ñu weesu mu ngi ko def foofu nga xamante ne mooy ci AS Monaco nekk na ko xereñ ndax gis ngeen ko ak équipe nationale bu Sénégal dinañu topp transfert boobule ak kii di Fodé Ballo-Touré lépp lu ci ruus dinañu ci dellu si waat beneen transfert bi nga xamante ni moom officiel na muy kii di Boulaye Dia l'international sénégalais bu ngeen fàttale ko fan yi ñu weesu xamaloon nañu ne Villarreal ñu ngi ko doon topp léegi loolu leer na Boulaye Dia jamono yi signé na foofu nga xamante ne mooy ci Villarreal contrat bu toll ci 5 ans mooy juróomi at yi nga xamante ne moom la ñu dëkkmal Villarreal nag nekk club boo xamante ni jàpp nañu ne club bu baax la pour kii di Boulaye Dia ndax nekk na club bi nga xamante ne saison bii ñu weesu rek def nañu saison bu rëy gannaaw bi nga xamee ne sax ñoom ñoo gagné li nga xamante ne mooy Europa League bi kon ñoom ji di Villarreal nit ki weer yi ñu dëkkmal wala ay semaine ci kanam rek ñu ngi war a jouer li nga xamante ni mooy super coupe d'Europe bi war a dox seen diggante ak ñii di waa ñi nga xamante ñoo di Chelsea football club ndax bu ngeen fàttale ko Chelsea ñoo gagné Ligue des Champions Villarreal ñoo gagné Europa League kon super coupe war nañu ko jouer du yàggati dara kii di Boulaye Dia war a jouer ci li nga xamante ni mooy Liga bi comme ni ñu leen ko waxee Villarreal tam war a jouer ci li nga xamante mooy Ligue des Champions ndax xam ngeen ne képp ku gagné li nga xamante ni mooy Europa League day dem jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions kon club bu baax la pour kii di Boulaye Dia ñu jàpp ne rek amaana dina fa def li nga xamante ne mooy lu am solo ak club boobu di Villarreal juróomi at la signé moom kii di Boulaye Dia ni ki bëccëgu tey bi ci la dal di signé li nga xamante ne mooy contrat boobu la war ko yóbbu ba 2026. Hola, soy Boulaye Dia. Estoy muy contento de estar aquí. En Davant Villarreal.
ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly moom Everton dal dinañu dellusiwaat ci dossier bi bu ngeen fàttalikoo nag ki nga xamante ni mooy Carlo Ancelotti bi muy nekk foofu la ci Everton bëggoon na ko signé comme dem na ki nga xamante ne mooy Rafael Benitez nag ci fàttali moom ancien entraîneur bu Napoli la moom entraîneur kii di Kalidou Koulibaly xamante nañu bu baax jamono yi moom mooy yëngalaat dossier boobu kon Everton bëgg nañoo signé kii di Kalidou Koulibaly njëgi nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Everton pare na ngir teg 45 millions d'euros moom la ñu pare ngir teg ngir war a mën a signé kii di Kalidou Koulibaly ci fàttali ni kayiti xibaar yi xamle nañu ne ñii di Napoli dañoo daal di woon rejeté 40 millions d'euros yi nga xamante ni Paris Saint-Germain dañu koon teg ci taabal ji waaye Everton ñoom pare nañu teg lu toll ci 5 millions muy 45 ngir war a mën a signé capitaine Lions yi di Kalidou Koulibaly jëlee ko foofu la ca Napoli. ba tey ci sénégalais yi la ñuy des ki nga xamante ne mooy Arial Mendy moom nekk joueur bi nga xamante ni am na sax convocation ak équipe nationale bu Sénégal ñaari yoon moom bu ngeen fàttale ko ni ki daaw la jóge woon fi nga xamante ne mooy RC Lens demoon fële ca club bi nga xamante ne moom la ñuy wax Servette nekk fële ca Suisse moom Arial Mendy dellu si waat na ci Ligue 1 française ak club bi nga xamante ni mooy Clermont nag ni ki fan yii rek la daal di yéeg maanaam la daal di monté ci li nga xamante mooy Ligue 1 bi kon ki nga xamante ne mooy Arial Mendy dellu si waat na foofu la ca France moom transfert am officiel na moom kii di Arial Mendy daal dina signé contrat wu ñaari at ak Clermont war a évoluer ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 française jamono yile moom latéral gauche la comme Arial Mendy ni ngeen ko xamee Aliou Cissé convoqué na ko ñaari yoon ci match yi ñu weesu waaye amagul chance ngir jouer benn minute ba fi ñuy waxee ak yéen waaye nag nekk na koo xam ne ku xereñ la ku baax la ku mën a football la daal dina dellu si waat foofu la ci Ligue 1 bi daal di wane boppam ak club bii di Clermont moom Arial Mendy nag ñu ngi ko formé fi nga xamante ne mooy Jàmbaar maanaam ancien joueur Jàmbaar la jaar na tam ci club bi nga xamante ne mooy Lens ak Orléans avant muy dem fa li nga xamante ne mooy Servette ci Suisse dellu si waat ci Ligue 1 bi moom kii di Arial Mendy jamono yi signé na contrat wu ñaari at bi nga xamante ne dina ko yóbbu ba 2023 ak club bii di Clermont. nañu koy jeexalee ci bitim réew Euro bi nga xamante ni weesu nañu ko comme Italie gagné na ko moom ñoom sax jamono ñu nekk ci fête gannaaw bi nga xamee ne ñoo gagné Angleterre ci li nga xamante ni mooy Euro boobule Donnarumma nekk joueur bi nga xamante ne moo gën a ràññeeku maanaam meilleur joueur de tournoi mooy seen gardien bii di Donnarumma mi nga xamante ni moom sax dal dinañu koy annoncé fële nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain moom nag nekk na joueur boo xamante ni ku xarañ la ndax ci fukki at ak juróom-benn mooy 16 ans ci la daal di jouer match mu njëkk ak AC Milan ci 17 ans maanaam fukki at ak juróom-ñaar ci la dañ ko njëkk a woo mu njëkk a nekk ci camp yi ak ñii di waa Italie moom kii di Donnarumma mu nekk nag koo xamante ni jamono yi ci 22 ans mooy ñaar fukki at ak ñaar yi ci la daal day nekk li nga xamante ne mooy joueur bi gën a xereñ ci Europe mën nañu ko wax ndax mooy joueur di tournoi wala joueur bi gën a xereñ ci li nga xamante ne mooy compétition bi di Euro kon player of the tournament mooy kii di Donnarumma mooy meilleur joueur de tournoi gannaaw bi nga xamante ne Italie ñoom ñoo ko daal di gagné seen diggante ak Angleterre